benn dëkkandoo bu nekk ci biroom filmé mbir mi dal di yuuxu sàcc bi tiit bàyyi lu mu jàpp dal di daw ki filmé woon mbir mi bëggul siiw wante gis nañu borom xar mi fii ci terrain gaar ñi ngi nii lieu baa ngi nii xar yi bu ñu lekkee ba suur fii la ñuy tëdd à partir de 11h yuuxu ko sàcc mu sànni xar mi ci benn côté bi accéléré ci booru raay bii ngay gis rek daal di départ. mais ñu bari xàmme nañ ko mooy dawal ko Jakarta yi mu nekkaloon mais kenn ñemewu ci wax. perte na plus de 16 entre bëy ak xar mat na 16. ca Tambacounda defkatu ñawteef yaa ngi sonal askan yu lool sàcc yi agression yi bés bu ne nga dégg histoire bu yéeme. agression bi damaa nekk sama kaw moto yor sama téléphone may dawal di ñëw am 4 boy yu ma intercepté. ci laa jëlee gaañu yi sama tànk gaañu ci sama loxo ak sama genou bi déboîté bu ma xëyee ci lendemain bi après ci laa dem hôpital ma jóge hôpital ma dem police. ma def sama plainte déposé ñu ne ma par la suite fu ma gis boy yi fu ne rek naa leen woo ma interpellé. ñu fekk ko ci këram fii ci HLM Tamba maire bi di ñu nettali agression am nu mu demee wante def na plainte dossier bi ba léegi kenn xamul. buñ ma toppee ki ci ginnaaw fekk maa ngi yor pochette bi yor sama pañe ki ci ginnaaw moo bif pochette bi mu ko bifee nag daal di yóbbu ma yuuxu ba sonn gisuma kenn. yeneen ni ñoo gën a métti xale bu góor bi tuuti mu ñàkk bakkanam ci benn agression ci talaata bu ñu génn ay booru 21h. bi ma dóoree moom yëg naa dóor bi mais bi ma daanoo yëg naa tamit ñoom ñu ngi wax mu naan ko jëlal machine bi. ñu jël xaalis bi daw dem 3,200,000 la xaalis bi waaw mais man xam naa ni wax dëgg neex yàlla su fekkee maa ngi wax dëgg rek du xaalis bi moo doon cible bi moto bi moo doon cible bi TVS bi. ci lu bari dawalkat moto yi la ñuy tuumal donte ñu ngi ñaawlu agression yi ci moto yi waaye ñu ngi woo nguur gi ma jàppale leen ñu gën a organiser seen secteur bi. dañ koy njëkkee nakarlu d'abord pour wax ni rek c'est un fait boo xamante ni c'est un fait réel li am la am nañ ci part de responsabilité mais état yaakaar naa moo yor force bi moo yor pouvoir bi te moom rek moo am monopole boo xamante ni su ko neexee mu organiser population bi identifier les vrais conducteurs de Jakarta. beneen bi stop aussi ñuy ut ay tenue yoo xamante ni tey képp ku ko sol dañuy xam ne kii ci structure bi la bokk. yokku kaaraange bi ak ay patrouille ak guddi ak bëccët loolu bokk na tey ci lu gën a soxal waa Tamba. lu ci topp ñuy ñaax waa police ak waa gendarmerie ñu gën a taxaw ci plainte yi bu baax kilifa yi war nañ ci jóg ndax ñàkk kaaraange bi mu ngi bëgg a ëpp loxo.